asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi rafetlu jotaay bi bu baax ba léegi ñuy ànd ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Nahjul Qadaa'il Haadi di yoonu fajug aajo maanaam nit nu muy def ba aajoom faju loolu la téere bi di jàngale te mooy yar ak teggin mu mel ne Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké da doon wax naan ku amul yar doo yore dara ku amul teggin doo teggi dara mu mel ne loolee lu jafe la ci mag ñi rawatina ci ñun ndaw ñi kon nag ñu ngi sàkku akub teewlu bu baax. bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi ne maa ngi tàmbalee sama mbind mii ci turu yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande fii ci àdduna waaye alaaxira ba njëmit mooy borom yërmande ja nga xam ne man nga dencal ña ko nanguloon yàllaam doon ko wéetal doon ko kennal sëriñ bi tegaasi ne falaa tujaalis bul toogaale man koo xam ne yakunu dana nekk ak bara di gën a mage min ka si yow bilaa daruratin si la nga gisee mis la taxalumi tin xamlu wasukkunaa ak dëkk wala dëkkukaay aw mahaasin wala ab dund wala tujaalis te bul toogaalee man wala tujaalis te bul toogaalee maahu ànd ak moom fawfa firaasi sa kaw lal ba fa haysuma jalis dahoo foo si xam ne toogaale nga ak moom fa jalis moom na nga toogaaleeg moom bi waxaari si ak wegu maanaam si yaru za sakinatin ngay borom dal maa xaqaari xeebu maanaam xeeb sa bopp wa bi rasaamatin ak si ak dal wala nga ne ak yaru wala tajlis te bul toog mu laa si xan aji sës maanaam bul ko ñoofu lëwul ñeel ko aw hilda wajhihi wala si kanamam wala tamuuda te bul tàllal nahwahu fa féeteeg moom u xayi yow sama mbokk rijlaka sa tànk in tajlisa ngeen da ngeen a toog waxudda te na nga damu xanuhu walis ko tarfaka sab gis kon sëriñ bi li muy jàngale fii mooy képp koo xam ne moo la féete mag nga fonk ko nam ko fonk ba fu mu toog nga bàyyee ko bañ faa toog ak moom bu dee lan la wala leneen bàyyee ko seet feneen foo toog te toog si suuf boobu soo amul feneen foo toog lu dul daal foo xam ne ngant moo ko waral lu mel ni bu ngeen bokkee di jàng mbaa bokku dëkk mbaa bokku fu ngeen di lekkee kon ngeen dajee fu ngeen di jaayee lekk mbaa ngeen di tukki war a bokku oto mbaa waruwaay bu mu ci mënti doon mën ngaa toog ak moom ci kaw ndax loolu ngantu moo ko waral waaye leneen lu dul loolu daal mag fu mu toog bàyyi ko mu toog fa nga seet feneen foo toog wala nga toog ci suuf bu fekkee ne ngant am na ba mënoo ñàkk a toog ak moom it ba nga toog ak moom na nga wane ci sa toogin ni li ma def kat gënaluma ngant moo ko waral te loolu mooy nga yaru xeeb sa bopp te it na ngeen di toogee bul ko ñooxu bul sës ci moom rek bul toog tamit ci kanamam toogal ci wetu ndeyjooram wala nga toog ci wetu càmmooñam wala nga toog ci ginnaawam na nga moytu toog tàllal say tànk loolu ñàkk yar ak teggin la bul toog tamit di ko xool ne jàkk rek bañ a xef ndax boo koy xool ne jàkk rek bañ a xef day mel ne danga koo wegul maanaam day mel ne tegoo ko fenn kon nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon nañ góorgóorluwaat bu baax ci yar ak teggin sëriñ bi tomb ñetti tomb ne bu la sa ndey ak sa baay yarut àdduna yar la bu la àdduna yarut bàmmeel yar la waaye ñàkk yar ak teggin moom kenn du ko yóbbu ci kanamu yàlla sunu borom te kooku lu mu yàgg-yàgg di ngeen dajee kon nag ñu ngi yemale fii kàddu yi lu ci jub rek ñu xam ne ci ndimbalal sëriñ bi la lu ci dëng ñu xam ne ci suñ jëmm yu xeeb bu yi la ñu ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi di sandaat bu baax suñu jëwriñ suñu sëriñ suñu baay jëwriñ ñangal saar di ko sandaat bu baax ñu ngi koy beral ak jant bu baax a baax tey tuubaat bu baax ci kàddu yi di ko ñaanal yàlla suñu boroom yàggal ko fi ba bépp naal bu naal ci yoon bi mu yàlla may ko fekkee ak mën-mën ak kàttan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu